إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. waxtaan wi nag xam naa lu gàtt lay doon danañ wax tuuti ci salaatu ala nabi ay njëriñam waaye ñëw ci sëñ Tuubaa ak salaatu ala nabi ak li mu jëf ci salaatu ala nabi nga xam ne jàpp naa ne gis ku jëf lu toll noonu dana jafe. julli ci yonent bi nag sëñ Tuubaa nee na fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa'il fardi faltantabi. nee na julli ci yonent bi mooy li gën a màgg li ngay jàpp ginnaaw boo defee farata yi daan ne faltantabi faltantabi ne mooy kon na nga góorgóorlu bay julli ci yonent bi. julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li nga xam ne bu ko nit ki def mi ngi koy defandoog suñu borom. yeneen jaamu yàlla yi li ñuy baax baax li ko yàlla digle yàlla waxul fenn maa ngi koy defal nag yéen waaye julli ci yonent bi moom daa njëkk a wax ne man yàlla ak samay malaaka ñoo ngi julli ci yonent bi soog na yéen yi nga xam ne gëm ngeen yàlla julli leen ci moom. te xoolal dafa indi yu salluuna fi'lul mudaari ad-dallatu ala dawaami wal istimraar nga xam ne waxtu wu ne saa su ne continuellement yàlla ak ay malaakaam ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te julli yàlla ci yonent bi mooy sanaahu fil mala'il a'la. kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu wax nañ ne genn julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñeenti téeméeri jihaad ci yoonu yàlla ñooy am. jihaad bu ne mooy tolloog ñeenti téeméeri aj te aj duñ nangu nag yoola mooy aj al ajana. kon si julli ci yonent bi nu mu war a toll genn julli ci yonent bi ñeenti téeméeri jihaad ci yoonu yàlla jihaad ju ne mooy tolloog ñeenti téeméeri aj. kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu yonent bi nee na awla naasi bi yawmal qiyaamati aksaruhum alayya salaatan yawmal qiyaama ki gën a yey ci man mooy ki ëpp lu mu doon julli ci yonent bi mu toll ku la ëpp lu mu julli ci yonent bi bu yawmal qiyaama mu gën laa yey ci yonent bi aqrabukum minni majlisan yawmal qiyaamati aksarukum alayya salaatan yawmal qiyaama ki may gën a jege ci jotaay mooy ku ëppoon lu muy julli ci man. gis nga nit ki saa yu jullee ci yonent bi benn yoon julli googu day génn ci gémmiñam wër jéeri ji wër géej bi ba àgg fa sunu borom te fu mu romb nag danaan man maay julli diw doomi diw lu mu romb loola julli ci moom. bu àggee ci sunu borom nag sunu borom bind ca julli googu am picc mu am juróom-ñaar fukki junniy laaf bu ne am juróom-ñaar fukki dunq bu ne am juróom-ñaar fukki kanam gu ne am juróom-ñaar fukki gémmiñ gu ne am juróom-ñaar fukki làmmiñ wu ci ne mu ci sabbaal juróom-ñaar fukki junni sabbaal yu bokkul tiyaaba joojee ki julli ci yonent bi moo ko moom. sallallahu ala muhammad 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 dégguma leen de sallallahu ala muhammad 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 sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu ala muhammad bàyyi sunu sang bu baax bii toog nee na ci xuratul xayn soo ko waxee benn yoon ubbil nga sa bopp juróom-ñaar fukki bunt yi tëjal sa bopp juróom-ñaar fukki bunt ay yàlla dana bëgg jullit ñëpp bëggal ab naafeq rek moo lay bañ. sallallahu ala muhammad ñu ngi ci xuratul xayn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saa yu nit jullee ci yonent bi julli googu day génn ci gémmiñam dem ba suñ borom. bu àggee suñ borom ne man maay julli doomi diw ak doomi diw suñ borom digal julli googu ne ko demal ci bàmmeelu diw nga toog fa di ko fa xaar di ko jéggalul ba yemal xiyaam. loolu xaddis bu wér la. kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu xam nga sax suñu toll birrul waalidayni dafa nekk ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kuy julli ci yonent bi yaa ngi def njekk sa waajur ndax saa yoo julli ci yonent bi sëñ Muhammad wax na ko léegi yàlla dafa am malaaka mu teg ci bàmmeelam ci raw doom saa yu nit jullee ci moom mu ne ko diw doomi diw ak diw julli na ci man kon yow mii julli ci yonent bi sa turu baay ci yow ñu ngi koy tudd fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yaa ngi liggéey sa waajur. léegi nag ñu ñëw ci diggante Serigne Touba
ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sëñ Tuubaa nee na mattuka yaa xayrul baraaya mulki waaye wasalaati alayka milki bee mulku la bii milki. sëñ Tuubaa nee na tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama ruwaayam man sëñ Tuubaa waaye julli ci yow yonent bi nag mooy sama patron. kon julli ci yonent bi alalu sëñ Tuubaa la. mattuka yaa xayral baraaya mulki wasalaati alayka milki moo tax sëñ Tuubaa def ci loo xam ne jàpp naa ne ñu ko def bëriwul. sëñ bi lim ci njëkk a def ci mbindam mooy wane njariñ ji salaatu ala nabi am. def na ko indi na ko ci Majmuhun Nurayni indi na ko ci Masaalikul Jinaan indi na ko feneen. am na fu ñu wax naan wa man araada an yufaariqa huyuba nafsihi fal yulaasimu salaatu ala nabi. képp ku bëgg a tàqali ko sa ay bakkan bii na nga sax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ci Majmuhun Nurayni Sëñ Tuubaa nett na fa loo xam ne nii Alxasan al Basri yi moo ko dundoon. dafa am jigéen ju faatu yaayam gént gis ko ñu njoñ ko ba noppi jël godron bu tàng di ko sot nekk ci am mbugal. ñu teg ci ay fan yu néew Alxasan Basri gént gis ko mu nekk biir àjjana nekk ci njowaanu àjjana ya. Alxasan Basri yi ne ko waaw lan mooy sa mbir yow bu yàggul ñu ngi la gis ci xaal bee tey ma gis la ci xaal bi lu waral lii. mu ne ko benn waay moo romb armeel yi ñu nekkoon ñun néew yi fa tëddoon mat nañ juróom benn fukki junni néew ak juróomi téeméer. ñun ñëpp ci mbugal lañ nekkoon waaye kenn nit moo fa romb julli ci yonent bi jox ñu ko bañ ko séddee ci laa amee lii. loola ma ngi ci Majmuhun Nurayni. nga ñëw ci Fawzul Mutii sëñ bi indi na fi ñeent fukki njariñ yoo xam ne lépp ci salaatu ala nabi da bokk. téere yi ñu fi bindoon yi ko jiitu woon yëpp di tagg di julli ci yonent bi sëñ bi leeral yooyu kañ téere yooyu. nga dégg ci Masaalik muy tudd Nafsu Tiib di tudd ak Nubsa di tudd Dalaa'ilul Xayraat. kon lim fi fekkoon muy julli ci yonent bi da koo valoriser ba noppi nag soog a indi nag yëfi boppam. indi ay salaatu yu bees tàq yoo xam ne moom moo ko dajji ci bagge. sintu lahu afkaara salaatin maa salaamin wa kafanil xula. man defe naa ñeel ko moom yonent bi sallama afkaara salaatin mooy ay jànki tagg ay jànki julli yoo xam ni kenn mosu koo julli ci moom. xoolal muqaddamatul xidma ak it sax bala maa ñëw ci loolu xam ngeen yoonu géej gi ni mu amee solo ci dundu Sëñ Tuubaa. te yoonu géej gi moo indi màggalu Tuubaa. yoonu géej gi salaatu ala nabi moo ko waral. julli ci yonent bi moo waral yoonu géej gi. sëñ Basiiru sama turandoo radiyallahu taala anhu nee na ci Minanul Baaqil Qadiim la'allahu dane ndax amaana tukki bi muy tukki bi sëñ bi doon wax keroog bi mu mottalee xasida muqaddamatul xidma daan ne wax xaala lii bi fammihi annahu wala innahu huwa sababul xurbati min ijabatihi lahu nicmatun fi tayyi nicmatin. nee na sëñ Tuubaa moom wax ci gémmiñam ne muqaddamatul xidma moo waral yoonu géej gi. moo tax bi mu koy wayaat ci géej gi mu indi ci loolu ci Kubra wa min asbaabi taxarrubi fi lbahri barakaatu hadihi almuqaddama. ndax xidma la wayaat ci géej gi ci Kubra waaye gis nga yoonu géej gi lépp julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. boo demee ci saw sakku alxatuub nee na bi mu fanaanee jéewal lam fa fanaanee mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sëñ Tuubaa wax na ne néeg bu xat bu bon bu naqari boobu ñu ko dugaloon dem naa ko Dakar ba visité ko. néeg bu doy waar la bu yéeme la. nee na keroog bañ ko dugalee ci néeg boobu ba mu jullee Baqara ñaar rakka Baqara ak Ali Imran nee na guddi gi yëpp maa ngi ko dundalee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yoonu géej gi yëpp julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la. moo tax ci Ndar gii sëñ Tuubaa nee na defar naa fa ñaari muqaddama yoo xam ne ci julli ci yonent bi la bu ci ne fawqa na dalaa'ilul xayraat. te kat sëñ Tuubaa dafa xaaj ak dundam. salaatu sitta bi mat sitta taati fi batta maxasti saa yi juróom benn weer yi julli juróom benn weer yi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa hamdu rabbi wa sukri infaja. kon dunu sëñ Tuubaa lépp julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. gis nga muqaddamatul xidma ni ko sëñ bi defaree moo yéene.
sëñ bi indi na ci juróom-ñaati téeméeri tur ak ñeent 740 non di prophète moo tax ba mu ko wayaat ci Kubra bi mu indee turu Yaasin bi mu ne yow suñu borom yaa ma may ci turu yonent bi ma def ci loo xam ne kenn jiitu ma ci 740 non bu ci ne nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te tur wi aw tàgg lay doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi ñaan ci suñu borom yaakaar naa loolu ñu ko def bëriwul muqaddamatul xidma 812 salaatu ala nabi mi ngi ci Kubra 700 nangam salaatu moom itam mi ngi ci yemul foofu Sëñ Tuubaa ngay gis mu am diwaanu salawaat dañ koo xaaj ñaari xaaj benn xaaj bi rek daanaka lim salawaat yi mu josaat moo ci nekk tuuti moo ci nekk ci ay way mat na 251 pages ci sunu kayit yu mag yi nga soog a indi nag diwaanu salawaat bi nga xam ne ay way la boobu moom mu ëpp loolu yëpp Sëñ Tuubaa def ko ci salaatu ala nabi mbooleem damay faral di wax ne Sëñ Tuubaa gis naa ne mooy ki ëpp lim bind ci salaatu ala nabi wax naa xidma wax naa Kubra wax naa fathul xafaar buru samin kansul muhtadin ñëwaguma nag ci ay jaalibatu mafatihul bisri rek taysirul xasir rek bidayatul xidmaat nga xam ne diiwaan waaw fi salaati ala mahil awsar moom Sëñ Tuubaa mi ngi ko woyee Tuubaa gii ci atum 1212 ma nga naan ci biir yàlla na nga julli ci ki nga xam ne julli ci moom daa bokk ci gën a màgg yi far bàkkaar salaatu bu téere bu doy waar la muqaddamatu suxra ak nasriya muqaddamatu suxra ak nasriya gisaat naa beneen muqaddamatu xidma boo xam ni Sëñ Tuubaa salaatu ala nabi bu ci ne yàllaahu la koy daanalee kon xam ngeen lim bind ci téere ci wàllu salaatu ala nabi bari na waaye dundam yëpp nag sëñ Basiir wax na ko sëñ Mouhamadou Mbacke wax na ko léegi dundam bi yëpp julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la woon waaye beneen aspect bu nit ñi bàyyiwul xel seex mooy defar ak salaatu ala nabi Sëñ Tuubaa mooy ki ko ëpp lim def ci adduna bi ay junni la ci def yu bokkut ak salaatu yi ñu xam nii defar na ci yu bare gis naa ci yu mu tënkee bawal ci salaatu ala nabi yoo xam ne bawal la ko tënkee tàmbalee ko allahuma yaa baax yi yaa wali yi yaa latif baa gi mooy baa bool wali yi mooy waaw gi laam gi mooy laamu bawal ba tey salaatul faatihi ji li ci Sëñ Tuubaa def moom itam lu yéeme la Muhammadin Bikri moo ñëw géej gi fekk Sëñ Tuubaa boobu Sëñ Tuubaa mi ngi bëgg a way bu waaxi ba naafi di ko wayaat mu ne ko damaa bëgg sama salaatu gii nga laal ko sëñ bi yokk ci ya akramu indi ko ci mu waaxi bu naafi waaye bi mu nekkee gànnaar ci atum baksasin yonent bi feeñu ko jox ko wirdul maaxuus joxaale ko salaatu ala nabi moo tax wirdul maaxuus téeméeri salaatu faatiha mi ngi ci suba ak ngoon mooy salaatu bi Sëñ Tuubaa defarul te ëpp lim laal lim ko laal gis naa ci juróom benn fukki xasiida ak lu topp yoo xam ne bu ci ne sëñ bi indi na ci salaatul faatiha dama koy compter te àggala ma yii ci tarjumaan bu njëkk dana koy indi yii ci mujj ga yii mu indi ko ci bu njëkk ba yii mu indi ko ci bu mujj bi léeg-léegi nag mu jël salaatul faatiha ba mu jeex mu yokkaat ci waxi boppam اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار عظيم ويوقف صلاة تقضي بها حوائج كلها وحوائج المسلمين والمسلمات الأحياء والأموات إنك مجيب الدعوات آمين يا رب العالمين. kon Serigne Touba mi ngi noonu salaatu ala nabi patrimoine la su may jeexal nag mooy dafa am ñaar yu ma bëgg a nettali yoo xam ne nii lu ci ne salaatu ala nabi moo ko may nit ma xam ko xamin bu wér man ko waat sama loxo ci kaamil am na ku ma xam xamin bu wér daa saxaloon bis bu jot bu def salaatul faatihi 22000 fois ñaar fukki junni ak ñaar saxal ko ba benn bis mu feebar diggante tisbaar ak takkusaan ñu di ko wooyal docteur noor mu jékki-jékki dëgg dënn gu métti métti di ñëw di gën a jege si di gën a jege ba mu jàpp ne dënn gi daa mel nay daanu ci néeg bi mu nekk ñu jékki-jékki rek am ko ne cëpp ci kanamam
sol yëri yu weex tàll nee na musta gis rafetaayu weexaay boobu tiim ko nag nee na mu ne ci xelam waaw kii fu mu war a doon nee na mu ne man la malakul mawti mu ne ci xelam nee na kon ne man damay faat li ma jàng ci téere yi kuy waaj a faatu malakul mawti day ñëw nee na mu xalaat loolu ci xelam rek mu ne ko ñëw ma ngir jël ci sa ruu damaa ñëw di la siyaar ngir bari gi ngay bari li ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon julli ci yonent bi mi ngi noonu ñu xam ne nit ñaa ngi ciy jar bi démb ñu ngi ciy jar ñu tey te ginnaaw ëllëg it dañ ci jar ñu su may daanelee sama waajuru góor moo ma wax ne ma damaa mos a wax fi Ibrahima ne ko damaa bëgg gudd fan mënu ma del julli ci yonent bi ma ne ko damaa bëgg barke mënu ma del julli ci yonent bi ma ne ko damaa bëgg mucc mënu ma del julli ci yonent bi ma ne ko damaa bëgg daraja mënu ma del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man nag keroog ba ma ko nettalee dama ne ko lii daa mel ne yow tax ko woon a jóg man mii nga ko doon laajal wax ci mu jug sëñ bi xasiir yi mu defar yëpp ginnaaw géej gi li ci ëpp xasiir yu gàtt lay doon waaye Nuuru Daarayni moom spécial la ci ni mu guddee sa julli ci yonent bi rek moo ko tax a jóg mat na 1369 wala 1370 vers waaye na nga julli goo xam day fees asamaan fees suuf loolu moom kenn xamul nu mu toll. waaw yartax te nag day yéeg dem ci xarat ak kursi waaw wayam loolu kursi day fees dala foofu waaw ba noppi nag ñuy digal mbégte nag ci xolab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool leen julli gu neex boobu julli goo xam day fees asamaan julli goo xam day fees suuf ba noppi nag yéeg ba ci arat ak kursi yi ba noppi nag dugal nag mbégte ci xolab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xam naa maa ngi bëgg a guddal mën nañu yem foofu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu